lii mooy gaam bi kon man dama am gaam bee ngi nekk nii kii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sangoo sax bu weeru koor jotee ndimbal li war a bëri di dimbali nit ñi waaye dara doo dimbali nit koo ci woo téléphone du la jël ci loo xam ni da ngay dimbali nit ñi rek man tam jommi naa de ngéwél dara dugg fi weeru koor ba mu commencé ba léegi dara dugg fi lii jar na wax waay mbay lan la yow Omar li ngay wax li ngay wax man xaw ma sa alal li ngay wax ndax koor gi man tey daa mel ni tey mooy bisu koor gu baax tey bu ma juum tey mooy bis bu baax bi ba pare xam nga dëkk bi balaa ñoo mën a dimbali nga dee waaw loolu moom booy dimbali nit nag koor dangaa war a teel a ñëw mais kenn ñëwul kër lu toll ni ngéwél Alaaji Dur Njaay Kumba Ros vie 5 fay Pambay Gueye Njaay xoola Saliou Njaay mi ndeysaan yaa papay mon njoon waaw Alaaji Mansour Njaay waaw Alaaji Mansour waaw moom nga xam ne kii na la way na ko ca way wu rëy wa ndeysaan ana kii ana Góora Mbaay nit ñëpp ay géwél lañ maa Abdou xoola géwél yi manjoon bàcc ñoom bàcc ana soose waaw wax dëgg yàlla ñu nekk géwélu Ndakaaru yaraax gii juddu fii yeroo fii wax dëgg yàlla bu koor jotee képp kuy autorité ci dëkk bi war ngaa ñëw ñu seet ñu fii war nga ñëw seet si mooy dëgg waaye nag leen am na bu waaxutu bu ni nga koy nun la ko olof Njaay doxal sax bu dox xaw ma nan waaxutu du jeex c'est simple mbay ma am xalaat ban la c'est que man li ma neex ci yow mooy da nga intelligent tu es logiquement yow logique tubaab ci yow la ko jëlee wol booy rapport bi nu mu tudd fi nan na sax nu mu tudd suñu booy bi waaye booy bi dafa mën rap macha allah mais dégg naa génne na mixtape waaw jogomaay bi ci waali waaw nañ ko woo booy mën na rap nañ ko woo allo jogomaay waaw jogo ci la ne waaw man a mbay waaw Omar waaw da nga nekk studio waaw si mixtape bi nga ne waaw musique waaw góor waay kan lay musique déedéet day génne musique waaw boo paree dinañ la woo waaw jërëjëf
booy Jogomaay itam loxoom daa yéex de. waaw mais booy bu baax booy day rap mais mën na rap nag. booy bi il est intelligent yaraax ñu ngi doog a am rappeur. waaw mais booy bi surtout buy rap ba naan check sa daantu. non koor gee tax mënuma dem. mais xam nga rappeur bu mag a ngi. allo. kooku. waaw. baas. bi yaa ngi ci jàmm. waaw góore waay baas. man Mbaye ak Omar ñoo toog nii. waaw ñu woowoon la. Ndoura. salaamaaleykum. baas. na nekk. Ndoura sunu xarit bi. Ndoura. waaw Ndoura mi ñu doon àndal rek. saan moo am problème bu rëy fu mu toll nii ci koor gi nii. daal liggéey doon ba wàcc rek. yàlla ñëw def benn kii rek. soog la rek mais garaaw na nag trop. waaw garaaw na trop. dagg tànk bi. waaw ñu ñaan rek ñu moom lañu ñaanal ndimbal nii. ndax metti na trop. waaw léegi la. oui. Orange Money. waaw Omar am na Orange Money. am na waaw mën nga cee dugal waaw. xam naa bu ñu nee foofu sax dinañ la ko paas. mais instant dafa nekk dans la commande. waaw daa nekk commande. waaw. barki yàlla baas. man kay sama yële bi ne baas bi saa Ndoura sama xarit la woon nag baas. kon nag tey nee na